xam nga yow bëgguma laa bokk. maanaam moom te mënuma ko. jeex na. bu laay fekk gi dama am lu ma jaaxal kay moo tax mais dinaa la woowaat dinaa la revenir. Tu es toute belle là. non dinaa la revenir léegi du yàgg. Mais moi aussi. lii nit maa ngi lay xaar. On y va. Yaay, comment ça va? Ça va, ça ne va pas. Ah, ça va aller. On y va. Tu es bien sapée, hein? Merci. ay waay. andi lan la nag. tuuf. ndaay. ku la jege moo lay teg li la metti. Maas kaay. toogal. waa Maas. man ñii ñoo ma tane ci kër gi taabal yeeg chaise yeeg fauteuil yi. moket bii ñuy dëgg sax moo ma tane ci kër gi Maas. yaay lu war a wax loolu. Maas kii boo koy jëli ci. Maas doo ma laaj. doo leen ma wax dara. joxu leen ma cër. yaay loolu dara nekku ci. kii gisoo la. non gisoo li ci ne. cousine bi déw ak a bari. mais mu ñëw tëdd hôtel mu nekk fii ci kër gi moo gën. ñaareel ba mu sol colam gu bon gii. col gu yiwul gii. ci biir kër gi. yéen seen kër gi am na sobe. yéen seen kër gi yéen a ngi koy yàq. dama xamul nag ndax dangeen koo def hôtel. yaay culture yu bokkuñu. mais nga wax ko li fi xew. boo yeggee ci dëkk lu ñu def moom ngay def. fii gisoo fi kuy sol lii. Maas xam nga lan la. bool bii ma toog di lekk. du ma toog ba ñuy yëkkati sama loxo di ko fëgg. seetlu naa bu ñuy bale sax ñu ngi bale sa kaw. gis nga ba feneen amee ba tey. mais yaay kenn sonnatul. yaay. kii lan moo xew lan la. loo ko def. su ma bii de bi leen ma gis mu wax mu baax lii. mu lan. ñu leen mi indi bali dem. su ma sama yaay da nga waaru. yaay. bàyyi leen ma de bàyyi leen ma bàyyi leen ma. yaay yaay. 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 waaw yaay. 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 Kiki, passe-moi le torchon, s'il te plaît. Qu'est-ce qui se passe? Ce n'est rien. Ce n'est rien comment? J'ai vu la vieille en train de crier partout là-bas. Elle a l'habitude de faire ça. Il n'y a rien, toi aussi. Si c'est à cause de moi, là, moi je vais repartir à l'hôtel. Je ne veux pas d'histoire. Mylène, je t'ai dit que c'est pas à cause de toi. Laisse tomber toi aussi. Hein? Ok, viens, je vais te montrer quelque chose. C'est quoi? C'est une surprise. Tu sais que j'aime les surprises. Viens. Tu vas trop aimer. C'est que je vais partir avant toi. C'est où ça? Allez, au revoir. Merci, bisous. waaw Miss. yaay. Thiam noo def. ça va. yaa ngi toog. ça va alhamdulilah maa ngi toog ça va maa ngi sant yàlla bu baax. macha allah sañ-sañ nga de. seeti nga sax laay wax sama nen la. yéen foog mu def na yéen. baa noppalu ko nga bu baax rek. tuuti rek tuuti. ana Fama. xaaral mu ngi ci biir néegam. moo nekk ci waañ bi ba tey. ah nee na tey de mooy dugg waañ bi yaay. bul nangu loolu. damay bañ nag li dal xale yi di la dal. xale yi ku ci wandaloor rek tayal. yaa fuus du nangu def dara. te loolu du leen jàppale. dëgg la. nangul sa waañ. ma foog ko teg ko ci ay loxo Fama. ma ne. yaa war a xam nga toog Fama nu mu mel dafa bari histoire te man boo fa dëgg neex yàlla man ay coow taluma ko fi mu toll nii de. doo lijjanti histoire am yow boo xëyee rek toggal. teelal xëy jël sa waañ togg ko yow xam kañ nga war a noppalaku. bu la yàlla mayee oom yu sedd. dëgg la si ngay noppalaku nag. dëgg la. nangul sa waañ jëlal sa waañ nga togg. ah dinaa essayer waaye xam nga ak Fama moom doo mën a dirante ak moom mbagg de. Fama loolu yëpp mën laa aju ma la ko. sama yaay expert foofu wala egg seegul. sa yoon nekku ci laa sama yaay ñëw na wala ñëwagul. sama yaay egg seegu fa.
waaye du waaye nekk fi waay yow dafa nekkoon naa la wadi la ko laaj excès Andi j'arrive. Andi. Mas, Ça va na nga def? na ngeen def. Alhamdulillah. Ça va bien. Yegsi. Merci. Yegsi tànk. Mas, na ngeen def Ça nag. va ñu ngi fi. Ça va. Ça alhamdulillah. Yéen a ngi si Yéen jàmm. dafa coono. Ça va alhamdulilah. Alhamdulillah. Yeah. Déwén ci leen waaye. fekkee déwén. Mas nag fan yi bàyyi nga ma. Non tanti. Xam nga rek tey moom liggéey bi xaw a bëri rek. Dëgg la. Yow du ma la bàyyi nag. Na ngeen def nag. Ça ñu sant yàlla baax a Yéen a ngi baax. si jàmm. Allo Fama. Fama loolu sa yoon nekku ci. Ana sama yaay laa yegsi na. Waa d'accord ok. Mas, mbaa du dara. Non tanti yaay la rek. Yaay de moo géddati waaye dem kër Fama. dafa mer ñu ko merloo encore. Ah mais daal xam nga Milène man ba mu ñëwee oto la nekkoon te wax dëgg fa yàlla kër gi mënul yaatu Milène di dem dëkk olet dëgg la. man ko léegi na ñëw nekk fi ni waaye ci kër gi léegi Milène daal moo ñëw daal indi valise am rek sama yaay gis valise rek amatul jàmm Tirike. moom daal nee na la moo tax ba ñun avisé wuñ ko parce que moom mooy kilifa kër gi tax ba nit di fi ñëw kat non sama yaay daal man kenn mënu ko comprendre. Mas, mi leen tam dafa sob de te bëri affaire te dafa mën tontu. ma tontu fi yaay la ko métti Milène rek. def ko dara Milène wax dëgg fa yàlla ba mu ñëwee nuyu na ko yëg dem yoonam. ah ana ñu ñoom sax. non ñu ngi ci kaw ñu ngi Ani ci kaw bidéew? bidéew waa mi ngi ci kaw. ñu ngi ci kaw. Voilà. Bidéew. Ça va. Namm naa na nga def. Bonjour, Tanti. Bonjour Mylène. Tu vas bien? Ça va. Mais toi là, pourquoi tu portes cette robe-là? Elle est trop courte. Hein Mylène, tu sais pas qu'on est au mois de Ramadan? Mas, gis nga li ma la doon wax. si gis naa ko. Ça, c'est un grand styliste qui a confectionné ça pour moi. Hein. J'ai porté ça spécialement pour venir voir ma sœur. Un grand styliste. Il n'a qu'à changer ses modèles, sachant qu'on est au mois de Ramadan. Ça, c'est pas adéquat. Hein? Ça, c'est pas correct du tout. En plus, toi, tu m'avais dit que tu allais passer hier. Pourquoi t'es pas venu? C'est Bidou qui m'a dit de venir manger. Mais tu m'appelles au moins. Ok. Bon, je vais aller me changer. Mon cœur. Fama. Ah! Kaay. Kaay bokk si waxtaan bi. yaa ngi lay biir de. jàmm salaam kese la. ah waaw xoolal. gis na ni nga sañ seen nii. vraiment yéene ma la xetuwaay. damaa bëgg nga ñëw toog ma dugg ci wàññi togg neex. yow pour yow ci lan waay. xam nga lan moo nekk sama xel tey. baxalu bopp xar mu saf. amaale ay laxas. bàyyi ma toggal la sa xel bu saf saf. mën ngaa mën a non xare bàyyi ma ma xalaat di toggal ko yow mënul na départ goo bay arrivé te Fama déglu ma gis nga yow jom dafa xëy ngay gont am naa jom yaay yow xam yow gis yow da nga war a bàyyi sama naw ne yow yaa wutul jom ak amoo jom boobu ma ko ba Fama déedéet yàquma la damaa bëgg nga am jom non non xoolal bul ko jox moom waañ wi Alors, Tanti, ça va au pays? Ça va Ça ici? va, ça va. Ça va, oui. Hey, Tanti. Tous en train de te fâcher, en train de te plaindre. Mylène, tout ça, c'est à cause de toi.
Il faut changer de comportement toi aussi. Au Sénégal, c'est chez moi, ma maman est sénégalaise. Je sais, mais tu sais ici, la culture au Sénégal et en Côte d'Ivoire, c'est pas pareil. Et toi, tu n'as pas grandi ici? Regarde ce qui est porté là, c'est bien, j'ai changé mon habit. Bon, c'est acceptable. Mais il y a quelque chose. Ton franc-parler là, il faut que tu arrêtes. Tu n'as pas le droit de dire tout ce que tu penses. Ici, c'est pas la même chose. D'accord. J'ai compris. Tu as compris? J'ai compris. Mylène. Salut. Coucou. On dit quoi? Ça va bien. Et ton séjour, ça se passe bien? Oui, ça va. Ok. Mais, dis-moi, qu'est-ce qui t'a emmené à Dakar? Pourquoi tu as choisi Dakar, par exemple? Bon, écoute, je suis venue pour le travail. Qu'est-ce qu'il y a? En fait, de base, je suis venue pour chercher mon mari. J'étais mariée à un Sénégalais là-bas, au Burkina. Et après, il m'a fait comprendre qu'il venait pour ses activités à Dakar. Et dès lors, j'ai plus eu de ses nouvelles, en fait. Je suis désolée. Mais, est-ce que tu en as parlé à Bidou? Oh non, pas du tout. C'est un sujet assez personnel et donc j'aime pas en parler. Ouais, je comprends. J'espère vraiment que tu vas le retrouver. Je l'espère aussi. Depuis que je suis arrivée, je ne fais que le chercher, mais rien. ak Maggi Arôme sa waañ ngi gën a yànj gën a melax ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp cafka gi xeet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi ak soble piment vert ak laaj seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak sauce Maggi Arôme roy du nur ak piir ak Maggi Arôme toggal soppi sa dundu. Tata, oui? Tu connais une certaine famille Diouf de Kaolack? Une famille Diouf? Mais à Kaolack, il y a beaucoup de familles Diouf toi aussi. Ah bon? Oui, il y en a beaucoup. En fait, je cherche un ami. Il s'appelle Pape Diouf. Très bien. Pape Diouf de Kaolack? Non, ce nom ne me dit absolument rien. Non, je ne le connais pas. Désolée. D'accord, c'est pas grave. Ça va? J'ai des cheveux, toi. Tu vas m'en donner un peu? Enfin, on va se régaler. Ça sent vraiment bon. Spécialité du bail plutôt. Comme d'habitude. Il est poli, hein? Merci. Merci beaucoup. Moi, je ne veux pas. Merci. C'est bon. Merci beaucoup, Mars. C'est gentil. Merci. Bon appétit. Je vais prendre comme ça. Tu vas prendre comme ça? Ouais, c'est tellement bon. J'ai hâte de déguster. Je suis sûre. Trop bon. Depuis, je pioche dans la cuisine. Je crois que je vais changer d'avis. Au départ, j'étais venue m'investir dans la mode. Mais après avoir goûté plusieurs plats de Bidou, je crois que je vais m'investir dans la restauration. Ouvrir un restaurant. La bonne nourriture sur Bidou.
C'est moi qui vais faire la cuisine. Telle mère, telle fille. Mais, pardon, tu veux bien t'associer avec moi? Bien sûr. Ah. Moi, je suis d'accord. J'aime ça mon idée. Hein. Oui, je trouve aussi. Voilà. Franchement, je pense que ça serait bien. Oui, elle a du talent. Pourquoi ne pas exploiter? C'est moi qui va gérer la cuisine, hein? Moi, tu vas gérer la cuisine. Elle va bien cuisiner. Moi, je serai la caisse. Hein. Moi, je compte l'argent. Et toi? Mais je vais manger comme d'habitude.